salaamaaleykum yéen a ngi ay Saloum seen émission Femme fii ak feneen mu leen indi seen rubrique Femme Star tey nag comme ni ngeen ko doon liggéey saa su ne dañ leen di indil ay recettes yu neex ànd ko ak suñu benn star mu indi bonne humeur ambiance ñu café togg ko dans la joie tey nag sama invité bu may indi moom man togg ma de damay taxawee ni tey Komila moom mooy togg pour vous présenter monsieur Boukounta. Gerte naa de. ma ne ko man fi mu toll nii bu doon damay dem combat. dem naa samay argument sama lépp. yegsi nga. yegsi nga léegi est-ce que duñu def changement de position. waaw dafay ñëw fii. la ko ndax xam naa ni tey moom. tey wàññi bi moom. maa la ko wax. maa ngi borom. fu ma neex jaar. sens interdit amul. da ngay laaj dama la am tey. loolu la indi tey. jibi. mais pas n'importe quel jibi. ban jibi noonu. jibi këyit bu doy waar. xam nga dañuy faral di defal. def ci xorom rek. des fois ñu laal seen tuuti tuuti rek bàyyi ko. mu set. déedéet man sama biir. day am sax mooy lan doy waar. dégg nga loolu day am noos. dégg nga loolu. mais nag bi ñu kii bi bu paree ba ngeen gis. wala ndimbali rek benn maa la ko wax j'ai hâte. mais nag da ngay laaj tax ma taamu ko. lu tax nga taamu ko de. xam nga jibi boo bëggee mu neex da ngay seeni seeni côté moo ci daal. maa la ko wax. boo bëggee jibi neex day am graisse. dëgg la. ce sont des parties yi nga xamante ni moo graisse. te nag gis nga Sara. taw na nga yàpp. maa la ko wax. waaye donc xam nga koy toog. maa la ko wax. kon gars yi naka ñu dem. mi ngi noonu. présentation bi dañuy def. mais souvent nag bu gars yi di liggéey dañuy faral di jooy naan ndawal bi ñuy am dafay xaw a dëgër. parce que choix wu comme ni nga ko waxee ndawal bi dafa am importance. ma leen di conseiller ñi ko bëgg mu ngeen dem Rue 6 ci Saïd Fall ndawal bu nooya. naan Saïd Fall naan la jaay. boo yéexee tuuti. naa bi tàngee bala ngaa yegg mu ñëw ci yoon bi loolu dafa leer. ay jikko bi daal di jàll donc xam naa ne ñuy démarrer rek. donc démarrer bi ñuy démarrer. déjà gis ngeen présentation bi. sama nokkos mi nii. voilà nokkos la boo xamante ni sax ci biir boo ko xoolee bu baax di nga gis version bi drapeau Sénégal. maa la ko wax mënta loolu saa yoo gisee rek poids bu may. waaw ñooy def noonu version bi. yaa ngi dégg ñëpp naa ne tuuti laaj ndax yàpp day am laaj. mooy jëndi sëcc bi. ay da koy jox bu. moom mën nga ca biir. yaa ngi dégg bàyyi moo ko ñëwaat. déedéet. yaa ngi dégg. mu ñëw ci tuuti poivre. yaa ngi dégg tuuti rek. tuuti mu bañ a bëri. soo ma ànd ak sama poivre moom bi aussi mu accompagné ma. ànd ak sama sel fin bi nga xamante ni moom rek laa ci def au début tuuti poivre. doo koo lakk bu njëkk bi. ndax bii ñaari lakk. d'accord. da nga koy lakk bu njëkk ba ndox mi wàcc ba graisse gi tàmbali koo ñor nga doog a andi nag sa papier. je préfère les papiers sémantiques bu la neexee aussi dañoo ca kaw. dañ ko benn papier sulfurisé. wala papier cuisson boo amee. la tuuti bi rek bàyyi noonu. muy bu léegi nag foofu ngay andi nokkas bi xam nga ni bii bu nekkee en contact. ak fer bi. boo ci bëggee def say saf-safal ak yooyu. day boo demee nag ak graisse bi day amee. te da wax dëgg yàlla day jël goût soit bu fekkee da ngay jël feu de bois la wala muy charbon mën na jël goût boobu la koy xamal yaa ngi dégg bii nag marinade day def ci kayit. mais tey sama xol bi dafa sedd xam nga lu tax. parce que damay faral di koy expliquer ci samay vidéo que booy togg ndawal surtout boo koy def bi il est important que nga mariner ko ak xorom ak poobar kese de sorte que boo paree nag ba koy def deuxième contact bi ci lëmas bi nga soog a dugal sa nokkos comme ça buubu nokkos bi dafay des mais que këriñ bi du ko lakk. yaa dégg. yaa dégg xam nga nag ngir ñuy wax nag xel yu baax yi ñu daje. yow pelloo bi moo am solo. maa la ko wax léegi nag soxla da ngeen ko rondel bu baax. maa la ko wax te bi faaw mu am soble. mënta ñàkk am solo vraiment. donc là dañuy dem suñu mélange. on va démarrer mélange. je vais mettre seulement parce que seen fin bi xam nga dafa xaw a sax. dafa xaw a sax. moom da ngay def tuuti rek. du yem. waaw après mu xaw a sax. léegi mën naa mélanger tuuti. mélanger moom boo koy def. waaw sa ñooñam. woykat bi mag ñi am na way bu génnoon. mooy wata boobu. tey yow xam naa ne. bomb suñu yàpp kenn bomb fi kenn. maa la ko wax yàpp bi la ñuy. yàpp bi daal la ñuy bomb. di commencé di commencé nak xorom bi dugg ko. xorom bi dugg ko nga jël sa temps. ba dëgg yàlla. ko yëkkati di teg. xam nga yi ci suuf kenn waru leen fàtte. déedéet. ñëpp ay jéggi ñëpp rek. ñëpp a war a ñam. maa la ko wax. waaw ñëpp a war a ñam. ba tey du ko yàq. déedéet. waaw damay doon gis nga ko. rek ñu dem. maa la ko wax.
dama xam naa ne moom dëgg yàlla. dëgg yàlla. Ngayeen yi. Sambeen yi. Mbuubeen yi. waa Cissé. ak ñi sant waat. sakal yooyu ñoom ñëpp. xoolal ñu ngi may seetaan xam naa ne fi toll nii seen xel ñi ngi naan ñu ngi defar ci xoolal teg leen rek seen plateau bu leen ci teg dara teg seen couvert teg ko à côté daal seen tere. te xam ne boo paree naa leen maa ngi leen di tibbal tamit ngeen. yow di nga toog waaye doo lekk. man du ma lekk parce que man nan ma tere. man yàpp bi dama koy wàññi daal mais dinaa ñam tuuti rek. di nga ñam tuuti. mënul ñàkk. non laa nag voilà. nga daal di laal tuuti poobar. voilà. mu yàpp boo koy la. li tax sax marinade bi waroo ko def produit bi. yàpp dayam ndox. dëgg la boo ko teelee marine day gën a toog. bu gën a tooy boo ko bëggee lakk boo deful nag lan koy lakk moom njëkk a kii. dëgg la. te yàpp du ñor. nga war a defal nga lakk yàpp ba noppi dina ñor waaye day wow. nag baaxul. mu daal lay toog. coow la am loolu nag xam nga loolu xam nga loolu bu ma xamee. ceeb bu kii ak xeneen. kese. wax amul dara xew. yow sax. mais bitim réew. ñu ngi jàng ci yow. waxal ne ci réew mi. ñu ngi jàng ci yow. dégg nga loolu. sala yaa ngi jàppale dégg. mën ta ñàkk. man de am na benn xale bu ma woo fan yii. mu koy doog a takk. mu war a jël jël. mu woowee ak man ma bëgg toog. wala toog ma ceeb bu neex ndax li koy. ndax daa sëñ ci kër gi kër gi xam nga dañuy mën. ñu xam lu ma lay jël. dama nga seetal émission bi. mën ta ñàkk. du ko rëccu. léegi lu ngi noonu. damay am ñu ànd sama produit. maa ngi dégg. ñu daal di commencé la. daal di commencé. jeex na. kon nag sax. ñu tàmbali suñuy fen. maa la ko wax. tàmbalee teg. ci suñu noonu. xam nga li tax ma xam nga li tax ma tàmm. côtelette bi nii ñu ko daggee nii. day am solo. dëgg la. di ko mën a lakkee ci grillage bu la neex. ci longueur bi. waaw ci longueur bi bu dee c'est parallèle. comme di ni ko ko mën a teg demandé. bu dee c'est trouvé di nga ko mën a teg. waaw moom daal mi ngi noonu de. yaa ngi koy dégg mu tes mi ngi wax ak yow de. mi ngi wax daal la teg nga ma fa ma neex. maa la ko wax. teg nga ma fa ma neex. jëlal. maa la ko wax. cës. commencé na. waaye nag naa la benn affaire. loolu la. mën nga tàmm yàqu de. xaw ma lu 10 xaw ma lu 6 waaye ku bëgg yàqu daal na nga fa. waa réussite moom macha allah ndawal bu baax la ñuy jaay te del xool noonu lay nooyee. dafa nooy. day gaaw a ñor. dafa nooy neex na nag. dégg nga loolu. bu baax. yaa ngi gis guub grillade bi ni mu commencé génn. waaw grillade bi sax wax dëgg yàlla. moom sax kontaan na. c'est normal. graisse bi. graisse gi la mooy wàcc. mooy wàcc noonu. nekk en contact. waaye bu ko gisee nii du ko def dara da koy def rek. bu yàggee bu graisse gi wàcc léegi nga gis nii. moom aussi day wàcc. waaw mais da ngay gaaw a soxla. sinon day xam. waaw wala mu ñuul. wala mu ñëw te warul moom. mais loolu moo bàyyi. bu dee ku def nii nga bëgg a dindee tàkk-tàkk bi da ngay wis dóom loolu ci kaw. ci kaw xal yi. comme ça tàkk-tàkk bi daal di arrêté. waaw kon Sala. pare nañ suñu première partie. gis nga ko lakk nga ko ba mu normal. maa la ko wax léegi nag rafet na léegi deuxième partie bi lañ jëm. ayca. ngay teg nii donc gis nga suñu papier sulfurisé. moom lañ teg ci kaw donc gis ngeen waaw papier ciment bi moo nekk ci suuf. gis ngeen ko ci huile mu xaw a niin. boo ko tegee ci fourneau bi du ko lakk du def. jeex na bu ko defee ñu daal di teg. léegi nag papier jël sulfurisé da ci am solo ndax des fois. xam nga papier ciment yi d'autres produits yu ci am. exactement. te bu tàngee day nekk en contact avec la vigne. exactement. te wax dëgg yàlla wóorul. te lépp lu dem ci biir dañ ko war a sellal. mais ce papier là est fait pour la cuisine. dégg exactement. kon mën ngaa teg. ma daal di la ko ciy tegal. maa la ko wax yow tamit. commis bu mat commis nga am nii. commis nag. gis nga de yàpp yu rafet na lool. sa saaf bi. mi ngi noonu. cey. ayca chef. mi ngi noonu. kon bu ma neexee léegi nag. daal di yeggale. damay yeggale. gisoo teg nañu yàpp bi ba mu rafet. damaa war a nag mariner yàpp wi. gis nga huile d'olive baa ngi noonu. xam nga nokkos bi day xaw a dang.
boo ci defee huile bi. tuuti ndax da koy lakk. ne tax mu yoram mën a dugg ci marinade bi. noonu baax na. dama koy yëngal tuuti. dama koy yëngal tuuti. nii de laa koy yëngale. laaj ma noo koy yëngale. noo koy yëngale. nii laa koy yëngale. ni ko yëngale am na solo. fee mu fii ak fee waaye. maa la ko wax. kenn du yow. du yomb. kenn du yow. waaw mi ngi noonu. ñu daal di ko cay def. mi ngi noonu. maa ngi ci taqamtiku nii. moom kay da nga bu la neexee taxamtiku. taxamtiku ba yokk ko. ma ubbil la ko nii tasal ma ñëpp am ci. nen la ñu mayonnaise ko. mayonnaise ko. ku ne ñam ci. yëfu gouvernement la. ñëpp ci waram seen wàll. ay ca. cey jëla. maa la ko wax. voilà. maa la ko wax moom boo ko xoolee nii rek. appétissant. boo yàqamtee boo deful nànk. dafay sa da nga guub koy laaj. da nga koy lekk léegi te doo ko lakk. ak kaani sofia bi. maa la ko xam nga kaani sofia day joxe guub. day joxe guub. waaw day nga joxe laal ko guub. ci tuuti. nga laal ko ci tuuti da ngay am mu dara. indi peps. maa la ko wax. ak senteur bu neex waay. dégg nga loolu gis nga li muy xeeñ. day am dara. waaw mi ngi noonu. léegi nag nii. comme def naa sama lépp. dama war a lakk. da ngay lakk dese naa nag ay tuuti épices mais loolu su ma demee ba ci biir. ba soble bi ñëw. ci laa koy ñaf ca kaw. léegi soble bi kañ nga ko siy def. waaw soble bi dama koy lakk. damay lakk yàpp bi nii. ci kayit gi. ba yàpp bi nga xamante ne xam nga gis nga nii dafa c'est toujours humide. graisse gaa ngi ci kaw. ak yooyu. les surtout graisse geek yooyu xaw na niin. da ngay dem ba mu commencé xaw a woo. mu commencé muus. boobu nag nga dugal sa soble. soble xam nga dafa am ndoxu boppam. dafa am ndoxu boppam. boo ko yëngalee tuuti ba mu bàyyi ko amalee lax. nga jël nag sa épice bii nga xamante ni. ñoo ko defaral suñu. mélange la. mélange la. waaw suñu mélange def suñu. na leen wax secret bi bu dina leen ko jox. waaw ne vous inquiétez pas dina leen ko jox. dinaa leen ko jox ci biir yaa ngi dégg. boo paree def ko ci biir soble bi rek ànd ak moom. mu daal di normal. léegi kon dañuy tëj. dañuy tëj. ay ca tëjal tàmbale. ay ca. dañuy tëj. ambale ko ba mu mel ni papier cadeau. maa la ko wax. parce que maa la ko wax. voilà. bu ko defee nag ñu jël beneen kayit bi mel ni kuy def di bi. maa la ko wax. daal di koy def nii. daal di ba mu dëgër. maa la ko wax. maa la ko wax. ñu defaat beneen kayit. beneen kayit. ci kawam. tuut na. ñii la ko waa dibikat yi maa defee. la ko wax. waaw. lëmës nañu de. xam ko ci lëmës nañu de. mi ngi noonu. léegi bu ko defee ma tegal la ko ci fourneau bi. waaw nii après dañ koy teg ci fourneau bi. ubbi léegi ko bàyyi ma jox sama assistante mu teg ko maak yow ñu laa nga waxtaan. waaw dañoo war a waxtaan. loolu dafa am solo. écca bu jël nañu suñu ndawal teg ko ci grillage bàyyi ko bi mijoté. mi ngi jote naa. feu doux. waaw la ko wax. jeex na léegi nag dama lay daal di offrir à boire. fas yéene laa. yàq nga ma de. ñu daal di waxtaan. waaw acc ko. léegi dama dégg nga may wax ni que ni da nga am société bu tudd BMC ba bëggoon xam BMC mooy lan. waaw BMC société la boo xamante ni. mu ngi tudd business management consulting. société boo xamante ni ay jeunes sénégalais ñoo ci liggéey. particulièrement la plupart c'est les Thiessois. am na aussi ñu nekk Dakar ñu ci nekk. bon BMC aussi dafa lëkkatoo ak benn société bu tudd IBC International Business Conseil Invest. C'est un cabinet qui est basé à Paris avec mon ami et frère Ibrahima Badji. D'accord. Le président. BMC day yëngu ci wàllu formation des jeunes. Formation des jeunes. Surtout la formation à l'entrepreneuriat. C'est-à-dire on forme des jeunes, on les formalise. Après la formalisation, c'est-à-dire boo déggee formalisation mooy ñu fexe leen former ci entrepreneuriat. idée de projet yi ñuy am. ñu accompagner leen pour que ñu mën a formaliser am ay kayit. parce que dafa bari ay ndaw yu am ay idée de projet. mais dañuy xëy rek teg ko. te duñu am ay kayit dañuy nekk dans le secteur informel. maintenant ñii leen di formaliser ñu nekk dans un secteur privé. reconnu. après ñu accompagner leen. par rapport ak projet bi ñu bëgg a def. ñu defal leen lu ñu tuddee mise en relation. mise en relation mooy. koo xamante ne dafa bëgg a teg benn projet culinaire par exemple. ñu xool ku mel ni Sala feemu fii ak feneen. am na lu mu ci jot a def. am na ci xam-xam. am na ci renommée. mi ngi xam nañ ko fii xam nañ ko bitim réew. ñu andi ko mu jege la. nga mën koo wax fi muy jaar fi muy teg tànkam. dëgg la dina tax ndaw ñi. ça va diminuer le risque d'échec. d'accord mën a réussir seen projet.
Au-delà de ça aussi dañuy def aussi ce qu'on appelle des financements. D'accord. Par rapport à des activités yu ñuy organiser. On va collecter des fonds. Pour aider jeunes yooyu yom te ne former leen. ñu mën a démarrer seen idée de projet. seen ay business. waaw après mais nag ñu accompagner leen ba keroog seen loolu wax dëgg yàlla di réussir. di taxaw waaw loolu dañ koy def li ñuy def gestion en réalité dañuy def recouvrement de créances. di def gestion immobilière. On est aussi sur l'immobilier comme je l'ai dit tout à l'heure. Donc on fait pas mal de choses dañuy def sous-traitance dañuy def aussi communication d'entreprise. D'accord. nga am sa entreprise di ci liggéey bëgg nit ñi gën koo xam gën koo ràññee dañ koy jël. aussi wan la fi nga war a teg sa tànk ak yoon yu nga war a jël. pour wàññi taux d'échec bi. tout à fait par rapport ak jeunes yi nga xamante ni bii bëgg nañ def seen auto-entrepreneuriat bopp. tout à fait pour mën a réussir. tout à fait donc man su ma déggee li nga wax nii daf may jox ni que ni da ngeen bëgg a aider jeunes yi propulser leen pour que ñu indépendant ba pare am métier boo xamante ni bi dinañ ko jàng mais man fi ma bëgg a poser sama question. mooy jeunes léegi yi est-ce que le fait que ñuy jàng métier est-ce que loolu wàññeekuwul tuuti. waaw bari na léegi boo gisee sax li tax ñu créer BMC loolu ci la bokk. On a fait des analyses. On a fait des statistiques. Que d'ici 30 ans Sénégal dina manquer des jeunes ouvriers. D'accord. Parce que li tax ma naan métier parce que am métier du liggéey seulement au bureau. Am métier c'est pas seulement être un politicien réussi. Am métier aussi aujourd'hui je pense que la mécanique aujourd'hui les jeunes doivent l'apprendre. Tout à fait. ci norme yi nga xamante ni moo war. le terme la menuiserie ak yeneen métiers yoo xamante ni les gens doivent l'apprendre malheureusement. Les jeunes ils commencent un métier. commencer nekk dans des besoins yi war a wut xaalis. du ñu yeggalee jàngin bi. tout à fait boo wartee am ay lijaasa dañ koy bàyyi. dem wuti xaalis. On s'est rendu compte que beaucoup de jeunes le font. Et d'ici des années. On n'aura plus d'ouvriers. Donc on sera obligé dañuy nekk même dans la position du Canada ou bien d'autres pays. ñi nga xamante ni bii dañuy soxla ay ouvriers. dañuy soxla main-d'œuvre te ñun chance boobu ñu am ñun amuñu ko. c'est un pays développé ce sont des pays du Nord. Bon ñooñu chance bi ñuy am ak ñun chance boobu on l'a pas. on l'a pas. Donc est-ce qu'on pourra être en mesure de faire amener des gens qui viendront au Sénégal pour di liggéey ouvrier pour ñu développer et je pense pas que ni loolu mooy li war. Donc les jeunes dañ leen di yeewaat. waxtaan ak ñoom. ci am métier. parce que sans qualification. mënugoo defar sa dund. déedéet. nit ki sax boo koy laaj. ni ko da nga bëgg. mu am fu mu la teg place bu mu la teg il faut nga am loo mën. tout à fait te même boo gisee ñu bari jeunes yi léegi dañuy prétendre à génn dëkk bi. daal di dem immigré ji mais su fekkee ni que ni dañoo bëgg a génn aussi dem immigré ji il faut ñu comprendre que ni soo immigré tamit te amoo métier ça peut être difficile. amul sens. bu fekkee da nga nekk en Afrique. wala au Sénégal partout en Afrique. foofu mën a nekk nga bëgg a def l'immigration. te si c'est une immigration régulière d'abord. nga war koo defi. te yow déjà amagoo benn qualification sur un domaine. boo yeggee en Europe. da ngay am un problème. tout à fait. Parce que boo yeggee ñoom ils ont besoin d'une personne bu am une qualification sur certaines choses dans un domaine précis. absolument boo demee amoo benn qualification fan ngay liggéey moo waral aujourd'hui jeunes yi nga xamante ni dañoo braver la mer. wala ñu jaar feneen def immigration irrégulière. dañuy dem ba en Europe ñii dañuy fanaan ci mbedd mi. Pendant des mois du ñu am fu ñu dëkk. boo amul ku la jàppale ça va être compliqué. très compliqué amoo liggéey. wala doo am aussi un travail stable da ngay liggéey fenn quelques jours. après ñu dàq la dem jëli keneen parce que dañuy gis ku gën a qualifié on va le prendre à votre place. wala métier bi nga xamante ni bii da nga koy bañ ci sa dëkk soo génnee ci obligé nga nangu ko parce que amoo métier. amoo qualification. waaw parce que dëkku jàmbur boo fa demee tumuranke da lay gaaw. tout à fait. comme tumuranke da lay gaaw te da nga bàyyi dara sa ginnaaw. ñu lay xaar. weer wu jot nga war a yónnee dara. te amoo pexe. loo gis da nga koy def pexe. dëgg la mais pexe yooyu nga wàcc fii. moom nga fi wàcc. moom nga fi bàyyi. te foofu mooy gën a metti ndax seeni logement mooy gën a seer suñu logement nga war a gérer sa dund war a gérer sa bopp ak tout ce que tu dois payer comme frais war cee boole li nga war a économiser li nga war a lekk ak li nga war a yónnee ci dëkk bi donc ça va poser problème. exactement man daal jàpp naa ni booy tukki da nga koy teg ci base yu leer. donc man daal li nga xamante ni bi moom laa nekk di wax jeunes yi nga xamante ni bi ñoo jàkkaarloog ñun di ñu seetaan te ngeen am des idées ñëw leen ngeen dem seeti waa BMC ñu daal di leen di accueillir accompagner leen aider leen de sorte que ngeen mën a créer seen business su bopp mën cee génn sans aucun problème. tout à fait waxtaan bi am na solo loolu sax
loolu sax. kontaan naa ci lool léegi nag ñu daal di dem xool suñu. nañ dem jëli suñu dibi këyit fu mu toll. maa la ko wax. daal di ñëwaat ak daal di yéen. ñëwaat fii lii dama koy fob. déedéet fob ko ñu ànd ak moom. maa la ko wax. ah bu yéegi nañ suñ cappaandawu recette. mooy wax ko def ko. non mais sa dibi këyit. lu ne la. ñam nga góob. yee man kañ danga maa jox lii sax. maa la ko mooy wax sa petit mélange bi. moom laa tuddee coppati. ah. fii coppati laa ko tuddee. ni ko ci gisoo ni mu ko ne ko ci pëy. ni ko ci pëy kii maa leen koy dee ndànk fekk leen ma TikTok ma dee leen mélange moom bu ñu ku demul TikTok bu ko jox mélange. déet du ma ko jox petit mélange. mélange bi yàpp ko tax a jóg. seetal loolu. mais gis nga boo koy def ci booy lakk ba pare. c'est extraordinaire. te ku ne am na ko sa kër. da mélange boole rek ay yëf. benn petit kii rek. mu jox la lu ne ñetti yëf. ndekete loo gis nag ndekete fem baax na ci. fem rek la. maa la ko wax. waaw bon fii ak feneen. ah yaay borom. maa la ko wax en tout cas kontaan nañ trop ci recevoir dama lay bàyyi nga ñam suñu dibi. ah waaw waaw moom. nga daal di defar sa benn petit moutarde amélioré. xanaa ma kii xam nga dibi nag. dañ cee taamu loxo gis nga ni mu nooyee. ngay laa rek mu topp la. mu topp la. du ma lekk lépp dama lay fay ma koy partagé ak yow. da nga koy partagé waaw jox la bu tuuti bi. ma daal di jël ci man dama koy laal ak benn soble nii. laal ci moutarde amélioré bi. seeti leen bu am na mbokki naar di leen ko nëbb. dibi naa. oh là là. am nga mbokk naar di ñu ko nëbb. ba pare affaire bi day bàyyeeku. maanaam moom yàpp bi da nga koy sex rek. mu waayi boppam. mu daal di nooy nepp. de yaa ma daggal nii. maa la daggal. nooy nepp. jëlee sa moutarde amélioré. xam naa ñi may seetaan. sàmbee nii. yéen a ngi mel naa leen tibbal. ñoo leen tibbal. c'est trop bon. en tout cas ni ma koy faral di waxee neex na bay bëgg a dee. macha allah xam naa li may def rek. mooy bàyyi la nga tàggoo ak suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan. ah di nuyu ñëpp di sant ñëpp. ci suivre bi ñu doon suivre ci beneen émission boo xamante ni c'est notre numéro de ferme fii ak feneen. am da ceeg Sarr bi nga xamante ni. a toujours montré ses preuves. waaw nekkoon nag ferme Sarr boo xamante ni dafa xawoon ne ala dawme. ndax tey sa Sarr moo la toggal. wax dëgg yàlla. tey moom yaa togg moom. mu ngi noonu nag mu neex bay bëgg a dee. di leen jox toujours aussi rendez-vous. ñu ñuy suivre toujours ci koor gi avec d'autres numéros. à chaque fois gars yi fii la yu baax yi di neex. maa la ko wax de. li xoyam. li toxam yi. ma ni fii. lay xewee. maa la ko wax. donc yéen ñëpp ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen émission ak beneen star bu ko defee ñu ñëw indilaat yéen yeneen xeetu recette du ñu bàyyi. tant que koor gi jeexul nii rek lañ koy jàppoo ak yéen ala accu du ñu bàyyi dara mu sedd ma di leen remercier bu baax ci jàkkaarloo bi ngeen jàkkaarloo woon ak ñun ci suñu émission di ñu seetaan ma leen di ñaan ngeen di fàtte ngeen bañ di fàtte di abonné di aimer di partager saa su ne suñuy vidéo pour ñu mën a am plus de visibilité bu ko defee nag ma daal di remercier sama caméraman yu ñaawul yi sama staff maanaam sama assistante yi Maymuna Ngaati Ndey Seen ak képp koo xamante ni bi yaa ngi toogoon di seetaan merci d'avoir suivi à la prochaine et bye bye